أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد آل الرضوان والتمكين واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير سيم. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ni ko noonu rek mbokk yi ñu àndaat ak yéen ci sunu yóbbalu bis bi muy sooratul fatiha waaye muy saar boo xamante ni ay njariñam bari na lool ba tax na kenn mënee su koo takk waaye kenn mënee su koo lim waaye ñu jëlee ci kilifa gu mag muy as-Sayxul Bahaa'i mu wax ni képp koo xamante ni dangaa fas yéene faj xaajo ci diirum ñetti fan nee na nga jàng suratul fatiha téeméer yoon soo neppee nga teg ca xul huwallahu ahad téeméer yoon nee na soo noppee nga teg ci ñaan ji muy yaa xaadiyal xaajaati yaa kaafil muhimmaati yaa raafimu darajaati yaa daafimul baliyaati yaa muftixul abwaabi yaa saafil hilali yaa xallilul masaakili yaa musabbibul asbaabi yaa mujibul daawaati yaa arhamar rahimin nee na képp koo xamante ni dangaa bëgg a faj sa aajo ci diirum ñetti fan naga jàng suratul fatiha téeméer yoon waaye boo noppee nga teg ci suratul ixlaas téeméer yoon soo noppee nga teg ci ñaan googu waaye nee na nag la ca gën nga tàmbalee ko bisub altine wala bisub alxamis ginnaaw ba ko jullee takkusaan ba noppi. niki noonu rek ñu dikkaat ak yéen ci seen naafile bis bi ku ne xam na ni tey jii mooy juróom-ñaareelu guddi gi waaye nekkoon juróom-benn rakkan bu ci nekk suratul fatiha ak juróom-ñaari ixlaas ak juróom-ñaari xul yaa ayyuhal kaafiruun waaye képp koo xamante ni julli ko aaye bu ci nekk des na la ca fay ak yiw waaye malga ni ku saraxe junni yoon waaye mel nga ni ko saraxe junni diinaar te boo ñaanee yàlla sunu borom nangu sa ñaan waaye des na la bindal yoolu ni limu bis yi toll waaye xaraf ku nekk des na la ca tabaxal kër gu rëy ca biir àjjana kon wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.